jërë ngeen jëf ñi ngi am mbégte di leen siyaare bu baax yéen ñi topp xabaar yi bàyyi ko ca forage Fetto bi vidéo bii ma leen wan ci côté bi te lavabo bi di xolli ndox moo xamante si ni ndoxum taw la mooy ndoxum taataa yi forage Fetto bi la màggal 2024 màggal 2024 gis nga ndox mi ni mel nii li muy ñaaw li muy salte taxutoon OFOR fay forage bi jël ndox mi yóbbu ko ci laboratoire bi ñuy wax institut Pasteur déedéet dafa bàyyi askan wi ubbi robinet yi mu ŋàcc ndox mu bon mi ba mu jeex tàkk ndax tiwoo yi xam ngeen ne saa boo xamee ne robinet tëj na bu tiwoo yàqoo rek wala mu tëj ay fan di ngeen gis ne ndox mi njëkk a ñëw ndox mu du doon qualité bu baax waaye askan wi ni ñuy def mooy ubbi seen robinet ba ndox mu salte mi jeex ñu soog a jëfandikoo ndox mu sell mi kon li ma bëgg a wax rek mooy institut Pasteur ndox miñ ko jox jugewul directement ca forage ba waaye ma nga jóge ca réseau ba nag du andi ndox moo xamante si nii même bu ndox mi ndax dañoo war a wàllu robinet bi ba noppi ñaareel bi mooy lan moo tax daaw OFOR defutoon loolu beneen bi gis ngeen téwo bi askan wi mbokk mi di wane ni ma nga ca Baxdaat. asalaamaaleykum wa rahmatullah lii waa Maawu Rahmati ñoo fi ñëw démb gas ko fii mi ngi nekk ci Touba Baxdaat boo paasee dispensaire Baxdaat bi jëm Ndar Xaaxam ci 30 bi foofu lañ gas nii foofu dafa amoon fuy seep moo nekk nii dafa amoon trou ñu ñëw gas ko nag ba jot tuyau bi bàyyi ko noonu nag léegi gis nga ndox mi ni mu fiy def te lii bu machine bi fayee day delluwaat ci réseau bi te kon nit ñi dañ koy naan te lii mun na joxe feebar bu ne moo tax ñuy alerter di ñaan waa Maawu ñu ñëw yeggali seen liggéey bi fii mi ngi nekk Baxdaat ci dispensaire bi damaa defoon. moom it noonu ñu ko bàyyi noonu bu ndox mi yàlla dogalee robinet bi bu pompe bi wàññee ko rek day jëlaat ndox mu salte mi duwoo ci biir te du tax institut Pasteur ni ndox mi kenn du ko mën a naan te forage yi Touba yi tamit dañ leen a lëkkale mu mel ne buñ ci arrêté benn day mel ne war nañoo mën a arrêté lu mu néew juróomi forage loolu tamit OFOR ba tey ji bayiwu ci xel dama ne nañu xeex jàkkaarloo ak OFOR mi lànk bañ a jox waa Fetto ndox ngir mu jox leen seen ndox mi ñu naan ko ndax lu méttee métti la fukki junni doomu aadama tëmb ci ndox ñàkk seen ay jumtukaay kenn dédommagé wu leen kenn dimbaliwu leen kenn dàmpu leen kenn weefu leen kenn joxu leen dara ba pare xañ leen am ndox mooy lu méttee métti te ba tey ji président dem fa premier ministre dem fa loolu yëpp di ay jafe-jafe kon DC bu OFOR war ngaa jël ay taxawaay yu bees tax ci ndoxum Fetto bi comme nee nga tamit institut Pasteur ñoo wax baaxul jàpp naa ni kon war ngaa def yeneen pexe ngir askan wi mën a am ndox ndax na ngay jooy ñoom ñëpp nee nañ baas yi ñu fa indi fukki junni doomu aadama ku fa yóbbu juróomi baas ni may nga leen ndox jàpp naa ne loolu donc ko wax waaye taxul ñoom ñu mën a amum ndox kon état du Sénégal ñu ngi leen di fàttali ne Fetto sonn nañ lool ak jafe-jafe ndox moom. mu mel ni nag gis nañ waa OFOR ñu tàmbali faa indi ay machine ñu diglu Bamba Sarr. asalaamaaleykum wa rahmatulah tey jii ci mercredi 29 octobre 2025 ñoo ngi nii fii nii ci forage Daaru Marnaan Fetto entreprise bi nga xam ne moom moo war a ñëw fii def liggéey bu am solo bi nga xam ne nii pour fexe ba taalaat forage bi tàmbale na ñëw doon xool si fii nii naka lay tàmbale comme ni ngeen ko gisee nii ci image yi ñoo ngi nii te entreprise bi ñëw na ñu ngi doon commencé rocc ci fii yi nga xam ne ni ñu ngi duggoon ci biir ndox mi bon yooyu yëpp déconnecté ko pour mën a tàmbale liggéey bi xam naa nag fii nag moom vraiment dina nécessité nag vraiment ñu dindi ndox mi yëpp pour mën a accéder fële ne ci nga xamante ne moom mooy bëtu teen bi mën fa def liggéey bu am solo kon ñoo ko gisandoo tey jii ci mercredi 29 octobre 2025 ak Bamba Sarr ak entreprise bi nga xam ne moom moo war a liggéey fii nii ci forage bi daal. koo xamante si ni bëgg ngaa jàppale waa Fetto na nga jël vidéo ak audio ba nga xam ne dugaloon naa ko ngeen ñu tasaare ko ndax kenn dompat sax ci kaata la bokk jërë ngeen jëf Fetto waa OFOR nga leen di fett ba tey jii mënaguñu am ndox muy ay jafe-jafe yu tax jaa ngeen jëf.